weeru koor nag moom ponk la ci islaam gannaaw bi mu nekkee farata day ponk ci islaam kon daa war ñaari yoon képp koo xam ne yàlla nag fekkee la na ko nga xam ne fekkee nga ko yàlla dogal na nga fekkee ko ak tal yàlla may la ak wér kon woor ko dalaa war kon ñëpp rek ñu góorgóorlu ci di ci def suñu kémt lay kattan loo xam ne at ba at lay dikk wenn weer la kon asakay bakkan la asakay biir la asakay gémmiñ la asaka nit ki daa war di génne asaka fukki weer ak ñaar nag ñu may la nga moom sa bopp fukki weer ak benn yëpp ñu may la nga moom sa bopp ba ci benn weer ñu la bëccëg bi kat moom lépp loo ci laan def xeetu bànneexoog xeetu lekk ak naan tey moom da nga koy arrêté ngir génnee ko asaka wenn weer kott nag buñ la mayee fukki weer ak benn nag jël ci yow wenn weer digg yàlla war ngaa góorgóorlu ci wenn weer wii ba weer yu ñoŋ weeru koor nag moom duur rek bàyyi lekk ak bàyyi naan déedéet weeru koor duur bàyyi lekk bàyyi naan boroom xam-xam xaqiqi yi dañuy wax ne bàyyi lekk ak bàyyi naan moo gën a yomb ci koor kon koor duur bàyyi lekk bàyyi naan rek loolu moo ci gën a yomb waaye nit ki bu waree bépp cëram daa war a woor bépp cëram ni ngay sàmmee bañ a lekk sàmmee bañ a naan noonu nga war a sàmmee say bët ci xol lu araam noonu nga war a sàmmee say nopp ci dil lu araam noonu nga war a sàmmee sam xel ci xalaat lu araam noonu nga war a fegoo ci lépp loo xam ne xam nga ne amul njëriñ waxuma sax loo xam ne dafa xaraam waaye loolu lépp loo xam ne boo ci nekkee xam nga ne amul njëriñ sax da nga ko war a wat ñëw loolu mooy weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na rubba saa'imin laysa lahu min siyaami ila juu wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaami ila sahar rawaahu abi maaja wa sahihu al-bayni yonent bi mi ngi wax ne bëri na woorkat bu ànd ak woorkat yi te kooram nga amul ci lu may xiif ak mar bëri na ku taxaw di naafila ànd ak naafilikat yi taxawaayam bu amul ci lu ñàkk nelaw kese la ci am ñàkk nelaw dong waaye nag yàlla du ko ci fay dara kon nit ki su wooree te lépp caaxaan bàyyiwut ko woor nga waaye lépp caaxaan moom bàyyi woo ko lekk ak naan dong nga bàyyi kon jàppal ne xiif ak mar rek nga am kon ñu góorgóorlu bu nu wooree ñu xam ne weeru koor kat moom du bàyyi lekk bàyyi naan rek suñ cër yi bépp cër ñu fexe cër bi woor cër yëpp woor mooy tax koor gi tiyaa bi ci yàlla digle yàlla suñu borom joxuñu ko waaw weeru koor nag ñu ngi ko farataal ci bi gàddaay gi amee ñaari at weeru koor ñu ngi ko farataal ci gàddaay gi bi gàddaay gi amee ñaari at kon Papa Cheikh mi loolu laaj ne weeru koor ak julli lu jiitu julli moo jiitu julli am na ñu ne lu jiitu gàddaay gi ñetti at la am na ñu ne lu jiitu gàddaay gi ñaari at ak xaaj waaye ala kulli haalin kon julli moo jiitu koor moom ñu ngi ko farataal ci julli gi bi gàddaay gi amee ñaari at ci atum ñaareel mi ci lañ ko farataal muy tolloog ci atum tubaab atum miladiya 624 ihlamu anna al-ma'asiya manhiyatun fi kulli shahr wa wukkida an-nahyu fi shahr ramadan wa an ba'd al-ulama anna yawm al-qiyamati yuhta fi bi'abdin wa malaa'ikatu yadribunahu yata'allaqu bin-nabi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu maza dhanbuhu fa yaquluna adraka shahr ramadan fa hadalla fi fa yuridu an-nabiyyu an yasfa fi fa qila lahu ya Muhammad inna qasmuhu ramadan fa yaqulu nabiyyu ana bari'un mimman qasmuhu ramadan borom xam-xam yi ñu ngi wax ne mooy yàlla dañ kaa bañ ci bépp weer waaye nag bañ gi dañ kaa feddali ci weeru koor dikkee lépp lu bon dañ koy feddali jëlee nañ ci borom xam-xam yi ñu ne yoma xiyaam de benn waay dikk na ay malaaka di ku dóor mu mel ne dafa ñëw làqu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bëgg kaa ramu laaj moom lu mu def ñu ne ko moom de weeru koor daa dikk mu mooy yàlla ci biir weeru koor bi waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg kaa ñaanal intervention bëgg kaa tinu di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bëggee tinu ñu ne ko kii kat moom ki mu amal problème mooy weeru koor kan la amal problème yonent bi naa kon kan man génn naa ci moom mbasi rek koo xam ne moom weeru koor mooy adversaire am mooy xuluwaaleem kon kooku moom set naa ci wecc kon ñu xam ne weeru koor moom boo ci defee lu baax dañ koy fulandi waaye boo ci defee safaan dañ koy fulandi kon noonu nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di taxawal foofu ba beneen yoon incha allah